ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu am mbégte dellusiwaat ci seen bloc d'information muy am bés bu jot diggante 19h30 ba 20h ñuy gën a yaatal xibaar yi di ci ànd ak ay borom xam-xam ay gan sànq nag xam ngeen xibaar yi ci gën a fës bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu mbas mi ak décision yi nga xam ne kii di njiitu réew mi jël na ko démb décision yoo xam ne jëm na ci maanaam xool naka la ñu mën a barale li nga xamante ne moo jëm ci wàllum ñàkku bi xeex lii di Covid 19 di mbas mi nga xam ne lëmbe na àdduna bi waaye ba tey décision yi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko bokk na ci it yokkaat tamit lii di maanaam contrat waa ASP mooy agence de sécurité de proximité ñi nga xam ne ñoom ñu yëngatu ci li ni mel ba moo tax tey nag ñi woo ki nga xam ne moo jiite agence bi mu ñëw toog ak ñun fas yéene waxtaan ak ñun ndax ñu mën a càmbar ak ñun xam tuuti rek lan moo war a mun a wundu lii di décision boobu ndax su ma jumulee lii di agence boobu quand même contrat bi waroon na jeex depuis le 31 décembre bii ñu weesu ay ndaje nag jotoon nañ ko amal ñoom seen bopp ay waxtaan xool naka lañ leen mën a insérer ci biir maanaam fonction publique bi rawatina fële ci booru ministère de l'intérieur ndax ay waxtaan amaloon nañ ko ci fan yi ñu weesu ñoom ak waa ministère de l'intérieur gis nañ ne tamit àllarba bi weesu waxu ñu démb na waaye bële weesu njiiti réew mi sax jotoon na fi yëkkati benn xalaat ne daal dina fi taxawal ab projet mu ngi woon ci li ni mel sax maanaam benn conseil boo xam dañ koy dippee conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes ñu bëggoon xam est-ce que loolu tamit bokk na ci cadre bi nga xam ne maanaam ASP yi war nañ leen ci mën a xaar wala déet am nañu ne lii di agence bi gouffre la bi maanaam ab dépense de plus rek la ndax gisuñu tellement njëriñu ASP yi lan mooy seen njëriñ dëgg est-ce que du xaalis bu ñu yàq lu ci mënti am toog nañu ku nga xam ne moom moo jiite bërëb boobu mu di Birame Faye Birame ñu ngi lay nuyu. Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sa naataango yi nga bokkal liggéey bi di nuyu itam doomu réew bi ñuy seetaan dañuy déglu ñu naan yàlla waxtaan wi amal njariñ askan wi. jërëjëf ñu lay rafetlu bu baax sa teewaay ci sunu plateau bi nekk sunu gan tey fas yéene waxtaan ak ñun agence bi nga xam ne yow yaa ko jiite waaye ngir may sunu mbokku téléspectateurs yi ñu gën a xam ana lan la ñu war a fas yéene waxtaanee dañuy seetaan élément bi nga xam ne Kumba Gise defal nañu ko ba pare ñu dellusi na ci waxtaan bi. gannaaw juróom ñaari at bu ñu nekkee ci service de l'agence de sécurité de proximité yi lépp agent ñuy gis seen mission prolongée loolee nekk dogalu njiitu réew mi président Macky Sall ni ki démb ca conseil des ministres atub lëmb la ñu yokk ci seen ay mission ñooñee bokk ci promotion 2014 yi nga xam ne ba jamono ji ñu ngi nekk en exercice ngir ñoŋal dispositif de promotion de la sécurité de proximité njiitu réew mi président Macky Sall woo na jëwriñ bu ñu dànk wàllum biir ak biti ak sécurité publique ngir mu daal di consolider ak ministères yi collectivités territoriales yi ak bépp partenaire boo xam ne lëkkaloo na ak nguur gi ngir ñu amal ay résultats yu mucc ayib ñeel politique de promotion de la sécurité de proximité et de formation citoyenne des jeunes. njiitu réew mi président Macky Sall woow itam joriñ bu ñu denk wàllu biir ak biti ngir ñu daal di engagé wu xalaat naka la ñuy def ngir lawal bi lépp liggéey ba nga xamante ne ni modèle des assistants à la sécurité de proximité di ASP waaye tamit ak nan la ñuy def ba amal ab leen ab corps spécial. agent de sécurité de proximité ci ab fàttali rek moo di ab assistant boo xam ne li ko tax a jóg moo di jëriñ dëkkam ci ab esprit bu civique ASP concours ñee am rapport ak acteurs régaliens yu ci mel ni police ak gendarmerie te li leen tax a jóg rek moo di gouvernance sécuritaire de proximité maanaam naka lu ñuy def ba kaaraange gi gën a ñoŋ ci anam yu mucc ayib. waaw Birame lu war a wundu décision bi nga xam ne njiiti réew bi jël na ko ndax ba tey nag lii di insécurité bi tey la gën a lëmbe réew mi de. am mbégte ci dogal bi njiiti réew mi jël démb ci dajeb jëwriñ wi ñu ci koy rafetlu di ci am mbégte ak cawarte gu bari li tax ma wax ko mooy ASP ay statut ay engagé civique volontaire lañ loolu mooy seen statut seen durée engagement ñeenti at la ñaari at yu nekk ñu xayma ko yeesalaat ko pour ñaari at bi ñu jeexalee njiitu réew mi moo ci coobare boppam ak ci sañ-sañam moom moo leen yokkal ñeenti at muy promotion bu 2014 2013. bi mu leen yokkalee ñeenti at yooyu ñoo jeex. njiitu réew mi ne léegi nañu amal ay waxtaan fexe ba amal leen liggéey bu sax dàkk liggéey bu sax dàkk maanaam créer leen benn corps spécial donc du bees njiitu réew mi daf ñuy wax sànq rek ne ñu gën a baral liggéey bi ndax def na ay weer ci ginnaaw amaloon nañ ay lël yoo xam ne woo nañ ci ñi seen xam-xam maa ci jëm ci wàllu kaaraange ak ñi seen xam-xam maa ci jëm ci wàllu liggéeyu ndaw ñi ak partenaire agence bi liggéey lu jëmale ci wàllu pérennisation ak wàllu perspective professionnelle u ASP
may fàttali ci ndorteel yi bi ñu koy sànki bi ko jiite réew mi di sos bari woon na coow kaaraange moo ko taxoon jóg ngir jàppale way takk der yi ñuy suñu partenaire de premier rang muy police ak gendarmerie leneen li ko taxoon jóg aussi mooy jox xale yi lu ñu jàpp ngir mun a bokk ci tabax réew bi muy dogal yi bi nga xam jiite réew mi jël na ko yi gën a am solo muy institutionnaliser sécurité de proximité maanaam changer paradigme ci wàllu sécurité intérieure surtout au niveau de la sécurité publique donc comme ni ma ko waxee xale yi dëgg la kaaraange moo leen taxoon jóg ak jox leen lu ñu jàpp mais tey ci liggéey bi sur le terrain je pense que seen njariñ kenn naatableetu ko. waaw gis nañ. en fonction am na ñu ne ASP yi ñoom dañuy toog peut-être seen say ci commissariat yi di teg ataaya wala tey na waa de gars yi gis ñu tellement seen njëriñ affaire bi jaaxal na nag vraiment askan bi aussi. waaw xam nga ak sans compter yenn dérive aussi yoo xam ne dañ koy nemmeeku saa yi là aussi. xam nga weddi gis bokku ci. waaw c'est-à-dire ASP yi jox xale yi lu ñu jàpp ak yokku kaaraange réew mi mooy ko taxoon jóg bi ko njiitu réew mi xalaat ci contexte boo xam dafa woon mel ni forte demande de sécurité bon maintenant ci wàllu liggéey bi réussir nañ benn maillage territorial national et institutionnel tey ñu ngi ci gox yëpp ci département yi ci 45 ñeent fukk ak juróomu département Sénégal yi à travers suñu unité départementale yi kaaraange moo ñu taxoon jóg mais tey boo demee préfecture bu Pikine ak préfecture bu Guédiawaye da ngay gis xale yi en fonction seen formation ak en fonction aussi manquement yi am ci wàllu ressources humaines ci service d'accueil yi da ngay gis ñu leen di jëfandikoo comme chauffeur comme assistant comme commis ak agent administratif comme archiviste comme comptable comme informaticien comme infirmier ainsi de suite ci wàllu mbas mi amal nañ ci taxawaay mucc ayib ci wàllu sécurisation convoi de vivres yi ak ci wàllu distribution bi ci wàllu sécurisation lieux confinés yi ci wàllu sensibilisation ci wàllu itam maanaam désinfection bi ànd ceeg waa service d'hygiène ak sapeur pompier yi gis nañ leen aussi ñu leen di jëfandikoo comme ay relais communautaire ay interprète ak ay guide donc tey au-delà de la sécurité kaaraange gi ñu taxoon jóg ASP yi ñu ngi fépp à travers benn maillage territorial national et institutionnel donc boo demee ci police di nga fa fekk ñaari junni ci ndorteel yi junni gendarmerie junni xale ASP ci gox ci administration territoriale bi ñaari junni ci bokk moomeel yi goxaan yi juróomi téeméer ci këru diine yi donc mun naa ne tey ASP yi doy ñu sax bay des ndax ci quartier sud yi ñu ngi ci fukki quartier sud ak juróom mais ñu ngi ak téeméeri demande yoo xam ne dañu sàkku kaaraange ASP yi teew fa ndax liggéey bi ñu koy def aussi dañ ciy ànd ak suñu partenaires yi muy police ak gendarmerie barki dem lañ mujjee dem cité Baraka teewal fa sécurité de proximité teg fay ASP yu am solo préfet beeg maire beeg délégué de quartier bi table de sécurité bi ñëpp teew donc tey boo demee ci gox yi nga xam ASP yaa ngi fi ci wàllu sécurité de proximité mun naa ne lu yaas bi sax fa yokku parce que am ñu ne vraiment ñoom dañu jàpp ne quand même li ngeen leen di yóbbu ci commissariat yi ak ci gendarmerie yi yooyu mën nañ jël ASP xool naka lañ leen mën a dugalee ci koñ yi pour ñu gën a mën a xool ci la sécurité ndax gis naa ci élément bi nga xam ne sama naataango def na ko ASP yi jàng nañ self défense d'accord kenn santu leen nag quand même ñu am ay mission yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu mission police ak gendarmerie ndax gis nañ indi woon na coow waaye nag baax na tamit ñu gën leen sentir ci sécurité de proximité bii ngay wax ndax agression yi tey la wàllu gën a ay ndax gars yi dañuy agressé ci nit yi ci mbedd mi aussi bon ñu ngi ci mbedd mi ñu ngi ci quartier yi waaye décret bi ñu sànc bi sos ASP dafa am juróom mission bi ci jiitu mooy bokk ci ñuy naal ak ci ñuy jëmmal plan national de lutte contre la délinquance beneen bi mooy bokk ci ñuy maanaam élaborer ñuy naal ak ñuy jëmmal aussi ci terrain bi contrats locaux de sécurité yi en relation avec les comités départementaux de lutte contre la délinquance ak tàggat leen aussi ci yar ci déontologie ak ci éthique ak ci discipline mais surtout siwal aussi lépp luy étude jëm ci wàllu sécurité de proximité wante juróom mission yi ñu nguur gi dënk bi ci gën a fës gën ci yànji bi ñu gën a xamee moom mooy recrutement formation ak déployer maanaam ci administration bi yëpp mais surtout ci ñi yor kaaraange gi muy police ak gendarmerie ay agent ay ASP donc loolu obligation la ci ñun décret bi ñu sos moo ñu ko sëf moo ñu ko imposé daanaka donc daf bokk ci juróom mission yi ñu dënk moo tax ñu yóbbu ñaari junney xale police yóbbu junney xale aussi gendarmerie yóbbu ñaari junney xale ci administration territoriale yóbbu ci këru diine yi ak fépp donc loolu c'est à travers benn convention partenariale boo xam ne dañuy daje de façon régulière di ko xayma et puis dafa am ay clauses yoo xam aussi ñoom dañ ko war a respecter donc encore une fois xale yi ay xale yi tollu seen diggi jamono la
jël seen jëm comme ni ma ko waxee jox ko àddi askan wi kaaraange lañ leen doon doy mais tey administration bi fépp foo dem da ngay gis ay ASP xam ay chauffeur lañ ay assistant lañ ay archiviste lañ ay comptable lañ ay infirmier lañ ay informaticien lañ boo demee police commissariat central bu Ziguinchor informaticien bi ASP la boo demee ci camp militaire bu Ziguinchor c'est pareil boo demee préfecture bu Pikine wala bu Guédiawaye c'est pareil boo demee Koumpentoum noonu boo demee ministère de l'intérieur noonu donc fépp foo dem même ci wàllu tribunal dañ leen di jàppale bu baax ci wàllu liggéey. mais dérive yi ngay gis nag ci sa ASP yi loo ciy wax nag parce que yenn saa ñu def ay dérive yu doy waar nag. comme ni nga ko ay xale lañ âgé de 20 à 40 ans ndax gis na ne ñooñu ngay jël ci ñoom ñooy ASP yi quand même. mais loolu la texte yi wax. sëñ Cheikh. waaw munoo yor fukki junni ndaw ne kenn du ci juum mais li am solo mooy li ñuy juum dafa tuuti par rapport ak njàmbaar ak jariñ gi ñu amal askan wi. mun nga toog jamono yi ñetti weer doo gis benn ASP bu juum bu def dérive wala dérapage je défie tout le monde da ngay toog ñetti at doo dëgg ab ASP bu def erreur ci fukki junni ndaw ñetti at bëri na de. mais pourtant corps boo dem ñu def ay délit ci yoon yi fii. non délit mënul ñàkk délit corps boo dem fekk fa ñuy def ay délit ñoo xam ne maanaam race déema leen tax a jóg jàng yi taxu leen jóg mais li am solo tey mooy bu fekkee benn ASP bu def délit di nga fekk fukki ASP ci wet gi yuy def maanaam acte héroïque. par exemple barki semaine bi rek am na ku for ñaari million delloo ko mosquée omarienne am na soxna si doon mucc nu mu tudd hôpital Philippe Senghor am ASP ay ASP ñoo ko rawale am na ay soxna si doon xaru côté yàlla ma yàlla baal booru stade Léopold Sédar Senghor ay ASP ñoo ko rawale donc chaque jour nga gis ay ASP lu bari lu police di def aussi ASP yi ñoo nekk suuf ñooy jàpp ci liggéey bi parce que en vérité dañ leen recruter ba pare fixé leen fi ñu dëkk donc ñoo ëpp information waaye takk der fi ñu nekk donc encore une fois erreur mënul ñàkk mais nañu d'accord que corps yëpp moo am ay erreur mais erreur yi def c'est pas significatif par rapport ak apport bi ñuy andi ci société bi donc ay xale lañ toll seen jigi ndaw jël seen jëmu def ko addi askan wi kaaraange moo leen taxoon jóg mais jéggi nañu kaaraange donc tey fépp foo dem à travers le territoire national dans toutes les institutions di nga fa fekk ay ASP ñuy amal liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib tey administrateur civil yi préfet yeeg gouverneur yi ñu ci bari ak suñ partenaires yi dañu ne ASP yi bu waroon jeex tey catastrophe lay doon ci administration bi. mais loolu doy na waar de léegi seen insertion nu mu demee parce que imagine tey bu fekkoon président prolongé wul lii di seen maanaam seen durée par exemple de validité pour ñu continuer exister toujours mais presque 10 000 jeunes su ma jumalee du nombre bi 10 000 la. effectivement 10 000 yëpp kon dañuy dem au chômage léegi ñoom exactement problème insertion boobu ngeen wax fan ngeen ci toll est-ce que président li mu woote fan yi passé conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes ci ngeen bokk wala déet on veut savoir. d'abord problème insertion amul may fàttali que aussi ASP yi ay engagés civiques volontaires lañ loolu mooy seen statut loolu la ñu xaatim daf mel ni ay militaires yu ñu formé war leen libérer jël ñeneen daf mel ni ay stagiaires yu ñëw sa kër jeexal nga war leen yeewi jël ñeneen donc coobare jiitu réew mi la mais du obligation. c'est pas un peu dangereux ngeen bàyyi ngeen former ay nit tàmbal leen dara aussi ngeen bàyyi leen ñu dem. donc bàyyiwuñ leen waajuñu ko ça peut créer également une montée de l'insécurité. non suñu xel sax mayuñu ko lu tax ma wax ko mooy ay engagés civiques volontaires lañ ñeenti at lañ wax ne def ñu yeewi leen jël ñeneen loolu mooy principe bi loolu la ñu xaatim bi ñu jeexalee te ñeenti at yi sax dañuy évaluer ñaar at yu nekk donc renouveler xool ndax am nañ satisfaction ou pas njiitu réew mi ci coobareem ak ci sañ-sañam moo leen yokkal ñeenti at. ci mbaaxam bi loolu weesoo mu jox ñu ay dogal ne nañu amal ay waxtaan ay xalaat ngir fexe utal leen liggéey bu sax dàkk loolu aussi tax na ñu def ñaari atelier yoo xam ne ñëpp ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu kaaraange ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu liggéeyu ndaw yi ak partenaires yi woon nañ leen daje waxtaan secrétaire général ministre de l'intérieur ñëw jiite travaux yi partenaires yëpp teew li nit ñi soxla sax dafa néew par rapport ak ASP yi fi nekk ci wàllu liggéey donc président encore ne nañu créé benn corps spécial dugal leen ci parce que li tax lu moo président wax loolu tey mairie yi nga xam dañ soxla ay ASP ASP yi dañ nekk ci état civil bi ASP yi dañ nekk ci parce que mairie dañ am pouvoir de sécurité quoi ASP yi dañ leen di jàppale ci recouvrement impôts yeeg taxes yeeg yu mel noonu mais xam nga ASP yi bu ñu amatul tenue daanaka maire yi dootuñ leen soxla parce que tenue bi maanaam genre kii la quoi day mesure de persuasion la au fait donc tey bu fekkee dañ jël ASP yi jox leen partenaires yi tey nekkatuñ en tenue daanaka li leen doon doyee mun na des moo tax président ne
dinañ leen insérer encore insertion bi demande bi moo ëpp offre bi ci li ñu jotagum ñun parce que ñëpp a leen soxla doy ñu bay lamb au fait. ah oui. lu tax du ngeen recruter. fukki junni yi mun naa ne. 8000 wala mu leen lu ngeen fay. si ñu ngi fay mosuñu am problème koppar. encore une fois. nee nañ ñu ngeen di fay dafa tuuti de. waaw non dafa tuuti. mais dafa encore une tuuti fois lool sax moom gars yi mais xam nga ku ñëw ne damay stage. waaw bokkut ak koo jël contrat. li ñu lay fay ak lu ñu fay stagiaire 2STV du benn. ñoom nañu ñëw parce que ñu yëpp jaar nañ ci du gàcce bi ñu jàngee ba pare chômé nañ stage nañ jaar nañ ci prestation de service volontariat encore une fois du gàcce. Amérique bëri na fa ñu ngi leen di gis fii accord de la paix japonais yi waxu noppi Corée waxu noppi France waxu noppi donc volontariat la am na dëkk yu bëri da nga ciy jaar doog a dugg fonction publique obligation la daanaka mais encore une fois yemuñu ci pékil bi ñu leen di jox xale yi am nañu pékil benn ñaar ñu ci bëri gox yu ñu nekk bu fekkee ay site payant la dañ leen di dolli lu ñuy tuddee prime wala appui technique bu loolu passé ñoom ñëpp dañu am prise en charge médicale à hauteur de 80%. boo demee cité Kër Góor yi di nga fa fekk mutuelle de santé bi te teg naa ci sax benn centre médico-social pour améliorer la qualité des prestations médicales pour rationaliser aussi koppar yu utilisé donc am nañ prise en charge médicale. Dakar toute la région de Dakar nga xam ASP yi fii dañ ëppee am nañ la gratuité du transport dem bi ak dëkk bi. au profit des ASP ci benn convention bu ñu am ak Dakar dem dikk. am nañ la gratuité du transport à Saint-Louis à Kaolack et à Mbour. te ñu ngi liggéey pour généraliser ko sur toute l'étendue du territoire national en tout cas fépp fu am un système de transport organisé bëgg naa ci lu ci diiru gàtt ñu fexe ba ASP di dem di dikk te du ñu fay. mais ci biir loolu également Birame jàppoo ne également war nga mën a quand même ci biir wax ak ASP yi parce que aussi xam nga sànq maa ngi la koy souligner par rapport ak yenn dérives yi parce que dafa bari ñun par exemple fii même à 2S on est témoin attaqué nañ fi quand même suñuy agent pour dire la vérité ah. ay pëccoxoo yu bëri am na fii ak ñoom marché lépp moom lu ñu fekkee la quand même pour dëgg rek la yàlla bëgg est-ce que loolu bokkul ci mission yi nga xamante ne war nga ci mën a taxaw pour waxtaan ak ñoom pour quand même ñu éviter ñoom seen bopp parce que nit ñi dañ ne souvent ñoom ils se prennent pour des policiers ou des gendarmes alors que ñoom du ñu policier du ñu gendarme. sëñ Cheikh. waaw d'abord rigueur bi. ASP man ñi ma xam ne 8 heures maa ngi ASP man maay mujjee génn ASP chaque jour rigueur bi. elle est totale dañu teg en place benn service contrôle boo xam dañ leen jox ay moyens mot sëkk suba ak ngoon gu nekk bëccëg ñu ngi ci terrain bi ASP yi mayuñ leen dara ci wàllu yar ak teggin encore une fois dafa bokk suñuy mission. am na lu ku leen di contrôler. bu baax mayuñ leen dara ci wàllu contrôle parce que bu ñu dul ay militaires aussi jege nañ ay paramilitaires donc daanaka même esprit bi lañ yor te direction des opérations bi aussi ab militaire a ko jiite. donc esprit militaire boobu moo fa nekk yar ak teggin ak rigueur. ak ordre moo fa am dérive dérapage ak erreur mënul ñàkk mais encore une fois. mais ils doivent être sérieux quand même. soxla na leen gars mais il faut qu'ils soient sérieux quand même. non ils sont très sérieux ils sont plus que sérieux boo demee ci journaliste am na ñu ñoo xam ne seen liggéey wàccoo nag moom ñi mu waree. koor boo jël ci àddina am na ci lu jaarul yoon mais nañu d'accord que fukki junniy ndaw di liggéey te fayuñ leen ku ci kenn ku ci juumee ci ñetti weer waxuma war nañ ko baal mais war nañ ko mën a comprendre. leneen li di tax yar gi am solo ci ñun juróomi mission la ñu am décret bi nga xam ne le décret 1063 du 5 août 2013 juróomi mission yi benn bi élaborer des guides déontologiques et disciplinaires au profit des ASP la tudd ASP bu ci nekk mooy dépliant ci poosam boo xam ne li mu war a def li mu warta def fi mu war a yem ak fi mu warta jéggi mi ngi ak moom te xam na ko donc encore une fois te bu loolu passé nañu bàyyi xel aussi ci acte héroïque yi nga xam ASP ñu ngi koy posé suba ak ngoon guddi ak bëccëg li ñu nangu am na ñu bari ñoo xam ne bu doon ñoom daanuñ ko nangu donc ci wàllu développement personnel mun naa ne ay royukaay lañ ay modèle lañ ay repère lañ ay référence pour yeneen ndawu Sénégal yi parce que toll sa diggi jamono di liggéeyal askan wi te kenn fayu la ci juróom-ñetti at ñu ko nangu duñ bari ci réew mi donc nañ leen gën a jox cër. léegi ñoom lu ñu def ci xeexu mbas mi nag mais xeexu mbas mi Cheikh la sécurisation de tous les convois de vivres yi président joxe woon pour jàppale ménages yi ASP yi ñoo ko def la distribution des vivres ASP yi ñoo ko def la sécurisation des lieux confinés ak risques yi ci dem ASP yi ñoo ko def la désinfection des espaces publics des rues laajal service d'hygiène laaj sapeurs-pompiers ASP yi ñoo ko def. mais lu tax ñu def loolu. la sensibilisation ASP yi ñoo ko def le respect du couvre-feu jàppale takk der yi ci mbedd mi ASP yi ñoo ko def même lii ngay def ASP yi ñu ngi koy def am na gox yoo xam ne
dañ leen di jëfandikoo ci mbas bi comme ay guide comme ay interprète comme ay reporter comme ay relais communautaire fu mel ni Saraya fu mel ni Salimata donc ci mbas bi taxawaay bi ñu ci am taxawaay bu am solo la taxawaay bu mucc ayib la. jiite réew mi nee na bëgg na force de défense et de sécurité comme jàpp bu baax ci li nga xam moo di vaccin bi ñu ci war a bi ñu jëm pour que vraiment li nga xam ne lépp war nañ ko ci def force de défense sécurité yëpp taxaw ci am nañu yaakaar ne ASP yi dinañ ci bokk. ASP yi pare nañ ay soldats lañ ay Baay Faal lañ laaj na ñu gën leen toppatoo jiitu réew mi ci loolu la nekk suba àggoon guddi ak bëccëg ñu ngi ciy gërëm mais pare nañ pour fépp fuy jëmale réew mi kanam ñu jàpp ci encore une fois loolu lu ñuy rafetlu la. parce que Sénégal initiative bu responsable la njiitu réew mi ne dañuy bokk ci initiative COVAX muy téeméeri réew ak juróom-ñaar fukk ak ñeent pour ñu ànd de façon solidaire uti vaccin bi mais mu ñu aussi ñun ñoom moom suñu bopp suñu souveraineté nationale may nañu si les conditions le permettent ñu ut vaccin. donc encore une fois ñun kilifa yi pare nañ sax pour nekk ay cobaye pour ñu xam ne. yow pare nga pour vacciner wu. yow comme ça nga njëkk a vacciner wu devant ASP yëpp ñu xam ne vaccin bi amul danger la. lépp luy jëmale réew mi ak waa réew mi kanam ñun ak njiitu réew mi ak ñi fi nekk Sénégal yi teg ñu fekk. njiitu réew mi moom waxagul dara moom. laaj naa ko man personnellement mais tontuwul quand même. non pare dañ en tout cas ñu ngi rafetlu gestion bi ñu def ci Covid bi ba nga xam ne Afrique ñoo jiitu àddina bi ñoo jël deuxième position ginnaaw Nouvelle-Zélande donc am nañ ci taxawaay boo xam ne réew yi am développement sax dañu naw. te loolu ñu ngi ciy xalaat mais situation bi quand même ñu ngi naan c'est hors de contrôle quand même xanaa gisoo mbir mi nu mu demee tax karnaas na. waaw mais mënul leen wax quand même yàlla béy sa tool. na nit ñi respecter de façon stricte les gestes barrières loolu kese la balaa vaccin di ñëw. na nit ñi respecter ba fii démarche bi Sénégal am na solo. am na ñu ne quand même est-ce que seen ASP yooyu waru leen woon leen jël quand même ngeen investir leen ci marché yi investir leen quand même ci mbedd mi pour que vraiment ñu continuer sensibilisation bi ñaax nit yi pour ñu takk masque moo gën ngeen def couvre-feu tëj nit ñi. mais restreindre liberté les gens n'ont pas compris. mais non ASP yi ñu ngi koy def dinaa la dañu doyul fukki junni lañ. ñaata mooy doy. police ñu ngi ak ñaari junni gendarmerie ñu ngi ak junni bokk moomeel yi ñu ngi ak ñaari junni gox yeeg gox goxaat yi këru diine yi ñu ngi ak juróomi téeméer administration territoriale ñu ngi ak junni donc li ci des bariwul te ñu ngi ci quartier sûr yi toll ci fukki quartier sûr ak juróom ak ay ville sûre fu mel ni Bignona ak Linguère donc ASP yi dañu doyul mais ñu ngi ci mbedd bi ñu ngi ci marché yi ñu ngi ci bërëbu dajalukaay yi ñu ngi fépp. tooguñu nelawuñu yennaluñu fanaanaluñ ñu ngi liggéey suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi xar seen tànk tubéy def seen képp lay kàttan ci lépp lu ñu leen sant ak lépp lu ñu jëmale réew mi kanam. donc en fois nañ leen gën a jox cër et puis gën leen jàpp ci liggéey bi ñuy def. kon yow daal fu mu toll nii àndoog ñu naan daal vraiment c'est une agence de plus ndax gis nañ ne daal ASP yi ñu gis nga njëriñ benn gouffre argent rek la maanaam xaalis bu ñuy dugal foofu rek daal. Cheikh waaw xaalis bi ñu fay dugal doyul li ñu recruter doyul ñu bay des laa la wax ASP yi liggéey bi ñuy amal Sénégal ñëpp a ngi ciy teg seen bët kaaraange moo leen taxoon jóg lii ngay def ñu ngi koy def ñu ngi def li may def lu ngi def ñeneen ñi ñëpp di def parce que fukki junni yi 8000 yi def nañ service militaire 8000 yi am nañ métier 3000 yi def nañ service militaire tey kër gi parce que sécurité de proximité du lu bees Sénégal ak dund nañ phénomène 87 bi ak police yi d'accord jëlaat leen soo demee Amérique France État foo bunti dem Canada di nga ko fa fekk tur bay changé mais fond beeg contenu benn tey président bi muy amal kër gi coow li bari woon na mais tey histoire ak temps jox na ko dëgg ba fukki réew ak juróom yi ngànk CEDEAO Tchad ak Mauritanie di ñëw Sénégal ci benn conférence internationale régionale bu ñu amal pour jàng modèle bi ñu am ci wàllu sécurité de proximité donc tey kër gi président moo ko xalaat mais royukaay la ci Sénégal royukaay la ci dendum Afrique royukaay la ci àddina bi sëpp. kon baax na ñu yëkkati jotaay bi waaye ngeen xamal quand même ASP yi li nga xam moo di seen mission ndax dañ ne làbbali fas taxul fas a raw. effectivement du dëgg kon nag la répétition elle est pédagogique baax na ngeen di leen ko gën a fàttali pour ñuy gën a moytu li nga xamante ne moo di dérive ñuy gis saa yi la sax c'est important comme ni nga ko waxee. koo ci gis ma juum rek wax ma ci lañ nekk suba ak kon baax na kon baax na jërëjëf Birame ñu lay gërëm di la sant. merci Cheikh yegg si nañ ci cappaandaw waxtaan si. ndax fu mu toll nii ñaari simili rek moo des ñu yegg ci 20h. dañuy dem ci xibaaru nasaraan gi ànd ceeg sama consoeur sama natango Astou Kane Dione mu dégtal ko mbokku téléspectateurs yi ñu lay gërëm di la sant bu baax ñuy fàttali mbokku téléspectateurs lu waraloon maanaam waxtaan bi mooy décision bi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko démb ci conseil des ministres yokkaat durée lii di ASP yi seen contrat 1 an am ñu ne nag est-ce que xawul tee xel ndax yokku na ko ñeenti at yokku ko ñaari at est-ce que benn at bi mu ko yokkaat sax xawul doy waar wala déet daal mais dañ ci ñëwaat jërëjëf Birame
dañu sant bii pas du doon 6 mois wala. non non non. kon jërëjëf jërëjëf Birame ñu lay gërëm di la sant. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi jërë ngeen jëf dans quelques instants le journal du 20h avec Astou Kane Dione.